بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. yi fas yéene mbokk yu tedd yi ànd ak yéen ci suñu juróom-ñeenteelu dars ci tafsir bi ñuy jéem ci téere yàlla bu tedd bi la laa yaatihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min hakimin hamid. ñu àndoon ak yéen tàmbali saaru wu barkeel wu tedd wile di suuratul baqara gannaaw bu ñu waxtaanee ci lenn ci ngëneelam ak wàccam ñu sóobu woon ci baat yu yéeme yi nga xam ne ñoo ko ubbi walla ci xaraf yu yéeme yi ko ubbi ndigam ay xaraf lañ. sama borom tabaraka wa taala wax alif laam miim. xaraf yi sama borom teg ci njëlbeeni suura yi te bii ci walla yi ci njëkk di ñetti xaraf yi ci suuratul baqara boo leen dajalee di nga gis ne fukki xaraf lañ ak ñeent di moitié xuruful hija di Arabic alphabet waaye nga fekk leen tamit ci ñaar fukki saar ak juróom-ñeent te Arabic alphabet soo taqalee alif ak hamza dangay fekk ñuy ñaar fukki xaraf ak juróom-ñeent yi ci sama borom tàmbali alif ak lam nag fukk lañ ak ñett yim ci tàmbali xaa miim di juróom-ñaar yi ci tàmbali too di ñeent yi ci tàmbale kaaf di benn yi ci tàmbale baa di benn yi ci tàmbale soot benn yi ci tàmbale qoof benn yi ci tàmbale nuun benn. yii benn lañu yii ñaar lañ niki too siin niki yaa siin yii ñett lañ niki too siin miim yii ñeent lañ niki alif laam miim raa yii juróom lañ niki kaaf haa yaa ayn sood. sama borom nag dafa mel ni mi ngi ñuy wax ne alquran balaa ngeen cee mën a xam dara jaaree ci man ndax xaraf yi nga xam ni ñoom ngeen di waxee ñoom laa tijjee yenn ci suura ci saar yi te lu ngeen wax bu ngeen dajalee da ngeen di dellu ci yàlla rekk a xam ñu xam ne kon caabi alquran sama boroma tabaraka wa taala yàlla nañu xamal ci alquran liñ xamut liñ ci xamoon te fàtte yàlla nañu ko fàttali. boroom xam-xam yi nag ñii ne ay tur lañ ci turi alquran yi ñii ne déedéet xaraf wu nekk ci ñoom caabi la ci turu yàlla yi. boo ne alif caabi allahu la, boo ne laam caabi latif la, boo ne miim caabi majid la. ñi ne déedéet xaraf bu nekk ci ñoom ma ngay junj xéewal ci xéewalu yàlla yi. ñi ne déedéet ma ngay junj ab malaaka, ñi ne ab yonant. ñi ne laam ñeewant ak yàlla gi la, miim nguur ak yàlla gi la. wax yooyu yépp nag dañuy dellu rek ci yàlla xam
luñ ci nam. am na sax ñu ne ay xarafi ngëñ lañ, moo tax fu yàlla waxee ci ñoom rek bu paree tudd alquran mel ni dafa doon gëñ ci xaraf yi ne alquran mooy nangam ak nangam, waaye delluwaay ba mooy yàlla rekk a xam lu mu namu ci xaraf yi. alif laam miim dhalika alkitaabu, boobule téere. dhalik dafay junj lu sori te alquran soriwut mi ngi. arab nag bu jëlee lu jege di ko junjib lu sori dafay wane tedd nga ak kawek mbiru loole. dhalika alkitab, dhalik xam nga bu ñuy wax yaa rabbi, yaa lu sori nga koy woowee, te sama boroma la gën a jege sa bopp nga ne yaa rabbi. màggal mbiram a tax te moom rekk a màgg tabaraka wa taala, wala màggal koo tax te moom rekk a màgg, ni ki nga xam ne mbiram rekk màgg subhanahu wa taala. daa fekk yaa rab ci ay ahadis, waaye alquran moom dafa fekk yaa ci rabbana yi ci wàcc yépp ak rabbi yi. xaw ma luy mbóot mi nag. dhalika alkitaabu, téere bile wala téere boole, laa rayba déet sikk fii di ci nekk. téere boobu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jàng, xam leen ne ci yàlla la jógee, sikk new ci. aji laaj mën na laaj ne waaye naka la sama borom di waxee ne sikk new ci téere bi te Abu Jahlin sikk ko? sikk new ci téere bi te yéeféeri Makka ak ñi ñëw gannaaw ga sikk ko ci yéeféer? ñu ne lem neex na de, bu dee ki làmmiñam sàcc feebar tax na ba yëgut neexitu lem, terewut lem neex. kii wanentu ba mënta siggi xool jant, bu sikkee ne jant génn na it terewut jant génn. qad tunkiru al-ayn daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. ndox neex na rek bu dee sax ki feebar gémmiñam sàcc na ba amatul cafka ju ca mën a saf. jant fenk na rek bu dee sax gumba sikk na ko mbaa ki wànnent. alquran amut sikk bu dee sax ki xolam tëju ba mënu koo gis sikk na ko, terewut amul sikk. laa rayba fii, téere bi sikk newut ci, yàlla ko wàcce. lépp lu mu waxi du lu ñuy werante, dëgg la. amul kenn kuy ubbeeb téereem ku dut aji bind ku sañ a ubbee téereem noonu. ndax téere boo bind rekk su ca jaamu yàlla yi settantale gis ne am na ci luñ ca war a dindi, am na luñ ca war a yokk, am na noo xam ne buñ ko defee wutoon niñ ko defee mu gën a rafet, lu dul téere bi yàlla bi. moo tax mufassiruun yi nga xam ne dañuy jéem di ñu firil téere bi sax xam nañ ne dañuy jéem a jegeel baat yi ci suñu déggin, waaye téere bi baat yi ci nekk yooyu rekk a ca yàlla, yooyu rekk a ca rafet. way jàng laa rayba fii da nga gis ñu ne la laa shakk, te shakku firiwut raybu, ndax raybu mooy shakk gu ànd ak bajib xol, du mujarradu shakki rek. laa rayba fii
fal qur'anu laa rayba wala shakka fii. bu la neexee nga ne fiihi hudan lil muttaqin, kon laa rayba rek alquran duut sikk, amut ak sikk, déet ak sikk da ca nekk. nga ne fiihi hudan nekk na ca bon njub lil muttaqina ñeel way ragal ñi yàlla. wala nga ne hudan aji jubal la, ko defee fiihi gi ànd ak laa rayba lil muttaqina, maanaam dafa nekk luy jubal ba mujj nekk di jëmmi njub. haadin lil muttaqina, alquran rekk mooy jubal ñi ragal yàlla. mu mel ni mafhumul muxaalafa bi dalilil xitaab dañ ciy déggee ne ñi ragalut yàlla alquran njub nekku ca ñeel leen. te loolu laaya dana ñëw leeral ko. qul huwa lilladina amanu hudan wa shifa, alquran ji njub la akub saafara ñeel ñi gëm yàlla. ñi gëmul yàlla nag seen noppi xol ak seen bëti xol dafa sakk. walladina laa yuminuuna fi aadanihim waqr wa huwa alayhim ama. mu waxaatit ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaau wa rahmatun lil muminin. wàcce nañ ci alquran lool saafara la ak yërmande ñeel way gëmi. wala yazidu zalimina illa xasara, du yokk tooñkat yi lu dul am perte. mu waxaat ne wa ida ma unzilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zaadathu hadihi imanan fa amma alladina amanu fa zaadathum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladina fi qulubihim maradun fa zaadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. suñu wàccee aw saar am na ci ñoom ñuy wax kan ci yéen la saar wi yokk ngëm. ñi gëm buur ne saar wi dana leen yokk ngëm ñu bég ca. ñi nga xam ne seen xol nag feebaru kéeféer ak weddee ci nekk ak nifaax, daf leen di dolli musibaay feebar yooyule ak nifaq ak kéeféer yooyule. musibaay feebaru nifaq ak kéeféer ga ne ci ñoom, moo tax buñ dee it ci kéeféer lañ dee. mu ne wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. lii nga xam ne maa ngi koy wàccee ci yow ñu bari ci ñoom ak beew la leen di yokk ko kéeféer. su laaya ji waxee ne alquran njub la ñeel ñi ragal yàlla ni ko yeneen laayaat yi firee, ndax dañ ciy déggee ne duul njub ñeel ñépp? déedéet. li ñuy xam mooy njub ñaari njub la: njubug tegtal ak njubug tawfiq. njubug tegtal ñépp a ko bokk. njubug tegtal ñépp a ko bokk mooy leeralal nit ñi yoon, leeralal nit ñi dëgg, leeralal jaam ñi liñ war a def. kooku alquran defal na ko ñépp. shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan. ku topp nag njub googa sama borom tabaraka wa taala wan la, mu jofal la geneen njub, mu sotti mu yokkal la geneen njub muy njubuk mauna, tawfiqal la ba nga jaar ca yoon ya nga war a jaar, bàyyi yoon ya nga war a bàyyi. suñ la waxee ne yoonu marché baa ngi nii
nga topp ko, jubal nañ la jubalu tegtal nga topp ko. yoonu marché baa ngi nii nga jaar weneen yoon, jubal nañ la jubalu tegtal nga bàyyi ko. ba nga ko bàyyee ñu seetaan la, mooy kéeféer gi nga indiwaale woon ak réer gi, njub gi daf ko yokk, ndax yow wax nañ la yoon nga xam ba pare bàyyi yoon jaar fa ca des. walla ñu ne njubal tegtal ak njubal tawfiq mooy wane yoon wi moom ñépp a ko bokk, waaye tawfiq gi tax nga nangu nag kooku yàlla rekk. kon hudan lil muttaqin, alquran njub la ñeel way ragal yàlla yi. bu yàlla wootee daal ñi nangu dana leen dimbale ba ñu xam fa ñuy teg seen tànk, dimbale leen ba duñ dugg ci luñ warta dugg. mu mel ni dañ ko ne waaw ñi ragal yàlla ñana? bur ne alladina mooy ñi nga xam ne yuminuuna gëm nañu bil ghaybi kumpa. yuminu la jëfandikoo muy fi'lu mudaari', mooy ngëm nga du tey wëllis suba, du démb wëllis tey. ngëm gu am la te dafay continuer, fi'lu mudaari' la. alladina ñi gëm yàlla, alladina ñi ragal yàlla ñooy ñi nga xam ne yuminoona danañu gëm bil ghaybi ci kumpa. kumpa nag ñaar la, al ghaybu ghaybaan, ghaybun ghaaba anka wa ghaybun ghitaan. kumpa goo xam ne dafay nekkut moo tax gisula ko. fii ñu toog nii gisuñu Makka ndax Makka newut fi ñu toog, dafa fàddu moo tax gisuñu ko. aljanna dafa fàddu moo tax gisuñu ko. safara dafa fàddu, malaaka yi dañu fàddu, mbiri yawmal qiyaamati yépp dañoo fàddu moo tax gisuñu leen. dëkk bi nga nekkut fàddu ci yow moo tax gisula ko, naka noon barab bi nga nekkut, naka noon jamono yi nga dundut. am xëy bu goo xam ne nag yow yaa fàddu moo tax gisula ko, te googoy xëy bu gi gën a rëy ci xëy bu yi muy xëy bu rabbi samawati wal ardi, muy sa borom tabaraka wa taala. yaa fàddu de, nde moom moo la gën a jege sa buuma xol gi. soo daggee kiiraay yi rekk janoog moom. yàlla nañu yàlla boole daggal kiiraay yi. ana ñun ñooy ñiy ragal yàlla? ndax melo woowu rek lañu am? mu ne déedéet, wa yuqimuuna mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal as-salaata julli, mooy dañ koy jooxe nañ ko war a jooxe. alquran taggut fenn kuy julli, dafa sax ŋàññi kuy julli. fa waylun lil musallin, mbugal ñeel na ñiy julli. kan la tagg? ñiy taxawal julli, ñiy taxawal julli. alladina yuminuuna bil ghayb wa yuqimuuna as-salaa. doo gis alquran mukk mu ne julli leen, waaye taxawal leen julli lay wax. kon nag bu ñuy jàng ponki lislaam, la ca njëkk mooy gëm ne yàlla rekk ay yàlla, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam. pilier ba ca topp mooy salaat, iqaamatu aw iqaamu salaa. buniya al-islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa iqaami salaa. kon saar wee ngi jàngal xaat ponki lislaam yi juróom. ba ci njëkk mooy
gëm kumpa te boobu yóbbaale na ponki liimaan yi juróom benn di gëm yàlla, gëm malaakaam yi, gëm téeréem yi, gëm yonantam yi, gëm bis pénc ak gëm dogal bu neex ba ak bu naqati ba. gannaaw gëm ne yàlla rek ay yàlla, Mouhamed ay ndawam sallallahu alayhi wa sallam, taxawal julli dikk. yonantu wax na ne li dox suñ diggante ak kéeféer mooy julli. wax na ne li ñuy njëkk a laaj jaam bi ëllëg mooy julli. su baaxee yépp baax, su baaxul dara du baax. yal nañu yàlla boole ci ñiy taxawal julli. alladina yuminuuna bilxayb wa yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnaahum, ñooy ñi nga xam ne lenn ci liñ leen wërsëgal yunfiquuna danañ ca dundale, yunfiquuna danañ ca dépensé. sama borom tabaraka wa taala ci laay ji mimma la wax. mimma jooju nag di tegtale tabaid, maanaam bu ko neexoon mu ne ñu lim ñu jox yépp nañ ko joxe ndax moo ko moom. mimma jaalakum mustaxlafiina, waaw mustaxlafiina fii, waaye dafa ne ñu nañ ci joxe, waxul nañ joxe lépp. waaye nag leeralut kem biñ war a joxe ci lim ñu jox. waaye comme alquran ay firi alquran, bu ñu xoolee ci yeneeni laayaat leeral na liñ war a joxe ci lim ñu jox. mooy lan? mooy li yokku ci li nga soxla. soo dindee li nga soxla ak li ngay faje say xaajo, la ca des joxe ko te yàlla tax. wax na ci sóor saar wi ca laayaat ya ca kanam, daañ la laaj lan la ñuy dépenser. mu ne qulil afu, qulil afu, wax leen ne nañu joxe li des ci li ñu soxla. af yàlla ba muy wax xataa afaw, ay xataa kahuru wa kahurat amwaaluhum wa awlaaduhum. am ci boroom xam-xam yi ñu ne afu mooy naqidul juhd, mooy li nga xam ne boo ko joxee du tax nga sonn, boo ko joxee du tax nga sonn, loolay afu, joxe ko. waykat ba nee na ndaw sa xudil afwa minni tastadimi mawaddati wala tantiqi fi surati xiina axdabu. xam nga sama borom tabaraka wa taala dafa wax ci suratul isra, wala tajal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast. wala tajal yadaka maglulatan ila unuqik, tere na la nga nay. wala tabsutha kulla albast, tere na la nga yàq. walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu baxna wa lam yuqtiru baxna. tàgg na ñi nga xam ne bu ñuy dundale duñu ëppal te duñu na manqué. tabe bokkut ak yàq, waaye diggu bokkut ak nay. joxe fekk dañoo war a téye ŋàññi nañ ko, waaye téye fekk dañoo war a joxe ŋàññi nañ ko. mooy booy joxe na yàlla tax te na nekk loo xam ne joxe ga du la lor. bul mel ni ba ñu
taggee ibn Ubaad waykat ba ne laa tamdaxanna ibna Ubaadin wa in hatalat yadaahu kalmuzni xatta tuxjila diyama fa innaha falataatu min wasaawisihi yuti wa yamnacu laa buxlan wala karama. am na koo xam ne bu télé bi tàkke mu joxe, bu fayee mu téye kile tabewut dof la. am na koo xam ne yaramam a naqadi moo tax mënul la xam li mu war a joxe ci li mu warul a joxe. yàlla tàgg na ñiy joxe te yàlla tax di ko jox ñañ ko war a jox ni ki way jur yeeg ña leen jege. qul ma anfaqtum min xayrin falil walidayni wal aqrabin. xas na ñiy joxe fa sa yunfiquunaha thumma takunu alayhim xasratan, parce que defuñu ko fañ ko war a def. kiy joxe pour fay diine yàlla te ak a bëri. maa ngi dégg président Keex di wax yu nga xam ni bu dee dëgg la àdduna bu tukki lay doon. muy imaaraat di financer ay média ak i lobby ngir ñuy xeex organisation islamique yi nekk biir Amérique. kooku kenn mënu ko dégg. su dee dëgg fa sa yunfiquunaha thumma takunu alayhim xasra, danañ ko dundale ba pare muy ak perte ci seen kaw. waykat ba ne ne inna saniata laa tuaddu saniatan xata yusaaba biha tariqu lmasnai. waaw liggéey du rafet mukk feeg jaarale wuñ ko fañ ko war a jaarale. dundale du baax feeg dundale wuñ fañ ko war a def. bu ñu waxee ne wax yaa ngi wax ne nañ diggu te sama borom tagg ñi nga xam ne ñu ngi dépensé te fekk ña nga ca am soxla. wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xososa wa man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. ak wa yutcimuuna altaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. ñu ne tontu li mooy li boroom xam-xam yi wax ne maqaama mu ne dafa am wax, dafa am barab yoo xam ne joxe li nga am te soxla ko dafa xaram. mooy joxe loo xam ne day tax dépense yi la war doo ko mën a def, li mel ni dépense sa soxna ak say njaboot. ndax yonentu nee na tàmbaleel ci sa njaboot. te kile bu joxee lii te amul lum jox njabootam danañ loru. su fekkee nag lam war a jox njabootam yépp jox na leen ko, te li mu yore bu ca joxee du tax muy laaj nit ñi, kooku na ca joxe. bu dee sax soxla na ko, bu dee sax bëgg na ko, ndax mi ngi am ay projet yoo xam ne mën na ko ca dugal. waaye mu ëffal ñi ñàkk te loolu du lor dépense su njabootam dara nekku ca. lile moo tax yàlla lennal li ñu war a joxe ne wa mimma razaqnahum yunfiqun. ana ñan ñoo gëm yàlla mu ne ana ñan ñoo ragal yàlla te yàlla misaal ne ñoom ñoo gëm kumpa ki yàlla ak yeñ ca war a teg, di taxawal julli tey joxe lañu war a joxe ci li leen yàlla jox ci wàllu dundale. walladina mooy ñi nga xam ne yuminuuna gëm nañ bi ma unzila ilayka ci li ñu wàccee ci yow kii alquran, wa ma ak la nga xam ne unzila wàccee nañ ko min qablika njëkk la. képp koo xam ne gëm na téere yi jiitu yépp te gëmul alquran yéeféer la. ku gëm alquran it te gëmul téere yi jiitu yéeféer la. ku gëm yonent yi yépp weddi benn ci yonent yi yéeféer la. naka noonu ki gëm wàllu yi yépp weddi benn ci wàllu yi dagg na ci yàlla tabaraka wa taala. ki nangul awliyaaw yi yépp waaye nangulul wàllu yu jamonoom aji mëjji jamonoom du jëriñu.
naka noonu ki nangul yonent yi yépp te nangulul yonentu jamonoom du jëriñu. fokk nga gëm li ñu wàccee ci kile ak la jiitu ci yi ñu wàcce woon njëkk kile. wa bil axirati mooy ñi nga xam ne ci àllaaxirahum ñoom yuqinuuna woy wóolu lañ ko. mi ngi jógee ci yaqaanaat ji firi sax. xam nañ xam gu wóor ne àllaaxira dana dikk te nangu nañ ko. buur ne ulaayika ñii de ala hudan ñu nekk ci njub min rabbihim gu tukkee ci seen borom. hudan lil muttaqina gi ma waxoon ñee ci nekk, ñoom ñalbu nañ njub. wa ulaayika ñii rekk hum ñoom kott al muflixuuna ñooy way texe. ulaayika ñii gis nga soril na leen ulaayika ngir yëkkati seen daraja wala wane seen yëkkatiku daraja. wa ulaayika ñooñee hum ñoom kott al muflixuuna ñooy way texe. wala wa ulaayika ñooñu hum ñoom al muflixuuna ñoom kott ñoom ñooy way texe. ñi ñu mën a dogu ne daañu texe mucc ci safara dugg aljanna ju deppetu ñii la, ñi yore ñeenti melo yi yàlla tudd ci laay ji. sama borom ñeenti aayaati yile mi ngi ciy waxtaane mbiru jullit yi. ñaari laayaat ya ca topp mbiru yéeféer yi, ndax yéeféer ak jullit seeni mbir compliqué wut. waaye ñi seen mbir compliqué ñooy naafeq yi, te dana tudd seeni melo waaye dana ko jëlal fukki aayaat ñett ndax dafa compliqué, seen mbir dafa compliqué. wax nañ ne ñeenti melo yi mën nga leen a fekk ci ñeenti xulafaa yi. ku ca nekk am nga yépp, waaye am na boo xam ne ci yow la fëse. bu dee ragal yàlla ñu ne melaw sayduna abu bakar, ndax wa sayujannabuha latqa alladi yuti maalahu yatazakka ci moom la wàcc. bu dee melaw liimaanu bil xaybi ñu ne omar a ko jagoo, ndax ba mu jébbaloo ci la laaya ja wàcc yaa ayyuhan nabiyu xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin. kon nag liimaan melaw omara. wa yuqimuuna alsalaa ñu ne melaw Uthmaan la, ndax amman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru laaxira. ci Usmaan la wàcc ndax daf daan julli guddi ba mu jeex ak alquran. wa mimma razaqnaahum yunfiquuna ñu ne tabe melaw Sayyidina Ali la. wax nañ ne bàjj na boppam ci tool, lañ ko ca fay di ñeenti dërëm, mu saraxee ñeenti dërëm ya, bii ci mbooloo, bii moom kott ak yàlla ak kam ko joxe dërëm guddi, joxe dërëm bëccëg. ñu ne alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya. ci Seydina Ali mii la wàcc. ni nga xamee ne laayaat yi njëkk yiñ tudd ñu ngi wàcc ci Seydina Uthman, Seydina Umar ak Seydina Abu Bakar. ñu ne ñii nag ñooy jiite yore raayaat drapeau yi képp ku melo yile. melow dundale melow am solo la mbokk yi, ndax bés bu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaari malaaka danañ génn saa yu jant fenke, kii naan yàlla nga jox kuy dundale ak kuutal nag kuutalu la nga joxe la ci alal, waaye kuutalu yàlla nag zahir la baatin la, xam-xam la leer la,
texe gu àdduna texe la gu àllaaxira faju aajo la gu biir ak gu biti. waaye képp ku téye la mu am yàlla na ko sàkk, yàlla nañ ci yàlla boole musal. ñu ne dafa am benn waaye ci jaamu yàlla yi dafa dem ci yonantu jamonoom ne ko dama bëgg sama borom may ma wërsëg. mu ne ko sama borom may na la sa genn wàllu dund danga cay riche, tànnal gan nga soxla, gu njëkk gi walla gu mujj gi. ñu ne mu dem ca mu ne yonent bi bàyyil ma diyaaleeg ma diisoog sama jabar, fekk jabaram ko am xel la, ne ko na la ko jox léegi. mu ne ko ñàkk gannaaw am metti na di. mu ne ko na la ko jox rek te nga déglu ma. mu nangu. isaan mu ne ko nag ni ngay def mooy loo defal sa bopp rek defal ko miskin. su xottee yére mu ne ko xottilal miskin, su dundalee jabootam dundalal jabootam. lu mu def rek mu ne ko def ko ñaar. bi genn wàllu dundam di jeex, sama borom ne yonantu booba kooku kat genn wàllu dundam la waroon a am, waaye gannaaw lim am mi ngi koy séddoog masaakin yi, dogal naa ne li des ci dundam yépp dafay am. kii de xam nga ne wuute naag ka ñu joxoon ñaan bu nangu mu laaj jabar ja ne ko neel yàlla ñaan gu nangu gi na ma def ma gën a rafet ci jigéeni àdduna. moom it dafa nopp jabaram mu def ko. jabar ji seetu gis boppam ne man daal ki le mérité wut ma, buur bi ma mérité. ndeysaan mu dem buur ba gis ko rek bëgg ko, daal di ko jël. waa ji nag nee ñu ñaari ñaan la amoon, ne yàlla ñaan gi ma dese woon, walla ñetti ñaan la am. ñaan gi ci topp defal ma ndaw si golo. ñu ne yàlla def ko golo, waaye ndaw si buur bu bëggatut ko. moom it amut pexe, saa yu xëyee rek ma nga ca buntu waaja, guddi bëccëg suba ngoon. waa ji amatut jàmm, benn ñaan a ko dese. ndaw si topp ko, sa benn ñaan bi ñaanal yàlla ma mel na ma meloon, dootuma la bàyyi. mu ñaan yàlla ndaw si mel na meloon, mu perte ñetti ñaan yépp. yàlla nañ ci yàlla boole musal. su ko defee ku nekk loo mën ci dundale nga dundale ko. yonentu nee na cër yi nga am yépp bu ca nekk war nga ci dundale, war nga ko saraxel bés bu ne. soo amee loo joxe nga joxe, boo amut diggale lu baax sarax la, dox ci sa aajo mbokk sarax la, julli ñaari ràkk sarax la, dugal mbégte ci sa xolu jaamu yàlla yi sarax la. ñuy ñaan sama borom boole ñu defal melo yi nga xam ne tudd nañ ko, muy melo almuttaquun. yal nañu yàlla def ñooñ alquran ñi nga xam ne ñooy ahlullahi wa xaasatuhu. hada sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. amin.